asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu journaliste yi nga xamante ni wuyu si nañu woote bu JPS di dalal suñu gan yi nga xamante ni ñoom ñoo jugee Dakar mooy bureau exécutif national bu JPS ñëwoon gunge si li nga xamante ni moom la fi président de la république doon def tey ci journée nationale de l'arbre bi ñoo ko doon amalee tey ci commune bu Touba ñoom ñu ñëwoon teewee ko. ñu ngi leen di dalal jàmm ci commune bu Touba di leen dalal jàmm tamit ci département bu Mbacké bureau exécutif JPS département de Mbacké ñoo ngi nii ci ginnaaw ñoo ngi leen di dalal bu baax di rafetlu tamit seen taxawaay bi ñu falee président Bassirou Diomaye Faye li nga xamante ni yëpp mi ngi koy def ci réew mi JPS bëgg ci taxaw bëgg ko ci jàppale ngir juróomi at yi bu ko président de la République defee fii lépp lu mu fi mën a yëkkati JPS teg ci loxo bu baax a baax loolu tamit jàpp naa ne amal nañu tey jii lancement bi mais yeneen 16 communes yi nga xamante ni ñoo nekk ci département bi yëpp JPS dana fa dem def fa reboisement kon suñu nattaangoo yi bu ñu ñëwee président de la république di ñëw ci commune bi nga xamante ni fi la ñu dëkkee ñu ñëw ànd ci ak ñun dinañ leen sant bu baax gërëm leen gërëm waa JPS Touba gërëm waa JPS département de Mbacké ci ni ñu accueillir le président de la république fas yéene gi ñu fas yéene ànd ak moom ci bëgg-bëgg li nga xamante ni daf ko bëgg muy Sénégal nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu naat lay nekk ndax xam nañu ni njëriñ bi nga xamante ni garab daf ko am ñu tànn tey suñu commune defee ko fi kon boobu ñu ngi sant waa bureau exécutif national bu JPS yëpp di leen dalal ñoom nag dinañ fas yéene waxtaan ak département bi yëpp waxtaan ak ndaw patriote yi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkkee ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen def dal leen ak jàmm. mën na ko wëcc yàpp la middle stage bi nag nga mën a jege c'est présent. c'est bon am naa dem waaw asalaamaaleykum ma présenté wu d'abord man sama tur Serigne Bàcci Ndiaye la maa nekk membre bureau exécutif national JPS nekk fa en tant que superviseur de la zone centre nekk les régions de Diourbel Kaolack Fatick ak Kaffrine maa ngi leen di masawu bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax yéen suñu mbokk journalistes yi ñu ngi leen di masawu bu baax seen liggéey métti na trop di nuyu bu baax a baax waa JPS départemental bu Mbacké te Madiaw Faye nekk ci bopp bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen remercier bu baax a baax ci accueil bi ñu accueil bi rafet na trop macha allah may wax nag ci turu bureau exécutif national de la JPS dafa am loo xamante ni day baax ñu fàttali ko ndax bureau exécutif bu passé bu JPS Touba jour bi ñu fi ñëwee di leen installé jour boobu ci lañ jàpp le président Ousmane Sonko jour bi ñu ñëwee di ko installé ci ngoon gi ci lañ jàpp le président Ousmane Sonko loolu day baax ñu fàttali ko ñu xam ni ñoom dañ leen a installé ci ay conditions yoo xam ne conditions yu difficile la mais malgré conditions yu difficile yooyu ñu leen installé mosuñoo arrière benn yoon jour bañ leen installé jour boobu ci lañ commencé liggéey bien avant que sax ñoom doon nañ liggéey ak bureau bi fi nekkoon mais boobu ci lañ gën a yokk seen taxawaay gën a yokk seen liggéey loolu ñu ngi leen ci félicité bu baax a baax di leen ci sant bu baax a baax seen bopp ngeen ko defal mais tamit jeunesse su Sénégal yëpp ngeen ko defal depuis boobu ba léegi ci conditions yu difficile tamit ngeen di liggéeyee te mosoo leen a xaar dara ci bureau exécutif national de la JPS malgré que parfois moyens yi xaw a jafe mais yéen mosoo leen ñoo xaar ci ay moyens ba ci journée tay bii firndeel na ko ci lu bëree bëri bien vrai que indi nañ fi ay gilet mais gilet yi ñu fi indi asaka la ci gilet yi ñu fi fekk nañ ngeen mobiliser wu defar seen ay gilet continuer liggéey bi loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm bu baax a baax ak yeneen activités yoo xamante ni am na fi te mosoo leen a xaar ci waa JPS ay moyens wala ngeen ni suñu waa JPS joxul lii duñ def mosoo leen a xaar kenn ci lenn ba tey jàpp naa ni résultat yi nga xamante ni Pastef am na ko ci département de Mbacké rawatina commune Touba mën naa ni du ma ni da ngeen cee joué rôle bu rëy mais mën naa ni rôle bi yëpp yéen la loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm bu baax a baax am naa foofu laay daanale kàddu yi di jox sama naataango Alex mu continuer waxtaan bi merci.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Man la Alexandre Mapal Sambou nekk secrétaire général bureau exécutif national bu JPS jeunesse patriotique du Sénégal bi nga xamante ni maître Ngagne Demba Touré moo ko jiite. Alors tey dañ fi teew ak délégation bu bureau exécutif national ku mel ni Serigne Bathie mi nekk sama gauche nekk superviseur JPS zone centre. Salimata Dieng nekk secrétaire général adjointe JPS national Bakary Bass Sakho nekk sama ginnaaw nekk vice coordonnateur en charge de la jeunesse estudiantine et lycéenne moom ak Pape Thier mi nekk tam sama ginnaaw ak Khadim ñoom ñëpp ay coordonnateurs lañ ci bureau exécutif national. Alors dañoo section tey waa JPS Touba Mbacké fekk nag mu tombé ak journée nationale de l'arbre. Journée nationale de l'arbre, je pense que il faut ñu taxaw ci tuuti wax lan mooy d'abord importance am balaa ñoo avancer. Journée nationale de l'arbre bu ngeen seetloo ren capitale bi Touba la. Alors biñ fi ñëwee daanaka semaine bi yëpp yëg nañ ni waa Touba ak comité organisation au niveau local ñu ngi sur le terrain di def lu ñuy wooyee reboisement. Donc tey cérémonie la woon et cérémonie bi président de la République le fait que moom mu ñëw jiite ko c'est parce que dañoo jàpp ni tey ci àdduna ak nu muy doxee ñun ñëpp ñi fi ne xam nañ li français tubaab yi di wooyee changement climatique. Tey bu nawet tardé taw manqué c'est parce que ci àdduna climat bi dafa changé et dafay am impact ci nawet bi et bu amee impact ci nawet bi ñun li ñu bëgg ci wàllum souveraineté alimentaire duñ ko atteindre. Donc dafay baax ñu jëmbat ay garab moo tax tey président de la République ñëw fii ci Touba. Alors ñun bureau exécutif national gannaaw bi ñu dégloo président Ousmane Sonko nekk président du parti nekk tey premier ministre mu yàgg waxu don de soi et ñu yàgg koo def avant ñoo egg au pouvoir. Yàgg nañoo organiser ay set setal yàgg organiser ay don de sang yàgg organiser reboisement yàgg nañ koo def yàgg nañoo def yeneen activité lu mel ni tamit vacances agricoles. Donc c'est pas parce que tey ñu ngi au pouvoir duñ ko def moo tax bi ñu yëgee nii bi ñu waxtaanee ak waa JPS Mbacké ñoom ñu wax ñu seen yéene ak taxawaay bi ñu bëgg am ci journée bi ci lañ ne ñun tamit il faut ñu def le déplacement pour wan leen ni ñu ngi seen ginnaaw. Donc moo tax ñu def délégation ñëw pour wan leen ni il faut que ñun ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi don de soi bi nga xamante ni moom lañ doon woote avant ñoo jël nguur gi don de soi boobu foofu ñu jëmmal ko même bu fekkee ñoo jël nguur gi. Alors moo tax ñu def ce déplacement là et jàpp nañ ni tey bu demee ba président de la République ñu jël direction générale bu toll ni promotion de la citoyenneté ñu def ko au niveau du secrétariat général du gouvernement. C'est parce que président de la République dafa bëgg ñu jëmmal citoyenneté et reboisement vacances agricoles ak yeneen activités dafa bokk ci citoyenneté boobu noonu. Alors moo tax ñun tamit ci bureau exécutif national faut ma insister si parce que ñun dañoo am benn plan d'action ñu waxtaanee ci ak JPS départemental yëpp JPS Mbacké xam suñu plan d'action si suñu plan d'action dañ ni bépp activité boo xam ne gouvernement bi daf koy lancer. Ñun JPS dañ koy porter accompagner ko pour ñu réaliser ko donc loolu mooy suñu taxawaay et JPS Touba Mbacké mu ngi ci looloo tey expliquer tamit ñoom seen taxawaay mën naa ne sax ñoom ñoo ñu si jiitu parce que comme sëñ Bathie nu mu ko waxee ñun bu ñu ñëwee liñ indi ci gilet fekk nañ li ko ëpp donc loolu dafay témoigner ñoom seen posture ak seen taxawaay ci wàllum don de soi. Donc dama bëggoon a fa laay terminer bëggoon a remercier waa JPS Touba JPS Mbacké
ki nga xamante ni surtout moom mooy Madiaw moom mi ko jiite ak tous les membres du bureau ak ñeneen ñi nga xamante ni tey fekk nañ leen fii ci Touba nekk ay patriotes nekk ay militants mais nekk tamit ay citoyens simples donc looloo waraloon tey suñu teewaay fii di leen remercier ci présence bi di remercier encore toute la population de Touba à commencer par le khalife général des Mourides. Merci beaucoup. En français, hein? Ok. Alors, nous vous remercions de votre présence. Nous remercions également la JPS départementale de Mbacké pour sa posture, la forte mobilisation des jeunes qu'on a constatée à l'occasion de cette journée nationale de l'arbre, présidée par le président Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son Excellence. Aujourd'hui, nous avons vu qu'il a planté le premier arbre et c'est un manguier. Cela témoigne de sa volonté de relancer le chantier de la reforestation. Et ça entre dans le cadre de la politique nationale enclenchée par le gouvernement en matière de promotion de la citoyenneté. Alors, je disais tout à l'heure qu'on a tous constaté que dans le monde, le climat a changé. Et les effets de ce changement climatique-là peuvent impacter négativement la production agricole et donc freiner ce qu'on peut appeler notre volonté de réaliser la souveraineté agricole et la souveraineté alimentaire. Donc, pour toutes ces raisons, la JPS a dit, dans le cadre de son plan d'action national, qu'on va accompagner toutes les initiatives du gouvernement. Et surtout lorsque ces initiatives-là portent sur le volet promotion de la citoyenneté, promotion de la souveraineté, qu'elle soit alimentaire ou humaine. Donc, c'est pourquoi on a tenu, compte tenu également de la forte mobilisation et des actes posés précédemment par la JPS de Mbacké, on a tenu à assister à cette journée-là, à accompagner nos frères et sœurs de la JPS de Mbacké pour montrer que nous allons continuer de réaliser le don de soi que nous avons promu avant l'accession au pouvoir et nous comptons le réaliser pendant l'exercice du pouvoir. Donc, c'est tout le sens de notre présence ce jour à Mbacké, à Touba notamment. Mais nous voulons clôturer par adresser de vifs remerciements à l'endroit de la JPS de Mbacké, dirigée par Madiaw, ainsi que tous les membres de son bureau, mais remercier fortement la présence, la mobilisation des populations de Touba et de Mbacké, remercier pour finir le khalife général des Mourides.